السلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax di ñaan yàlla itam mu nangu liggéey yëpp rek te barkeel ko te defal nañ ci lu kaw njort te boloon koog jaam ñëpp. dafa am nag ay laaj yoo xam ni dafa mbokk taalibe yu ma ko yónnee yu nekk France ca xëy na dayre wax ne ay tuut tànk ñoo ko fay laaj muy laaj yu xaw a bari mat na fukk ak juróom-ñett te léeg-léeg mu am sax laaj yoo xam ne ñetti laaj day nekk ci biiram. laaj yu am solo la nag li ci xaw a ci rek mooy ñi koy laaj moom bu fekkee ne laaj yi wér na ci ñoom te ay murid lañ boole ci ñoom kon sori nañ murid gi daal wala sori nañ xam lu bari ci murid gi. yal na yàlla boole gindi nag te defal na tawfeex yi li nu leen no xam ko ci anam gëm gën a wére anam gëm gën a rafete anam gëm gën a jube. kon dañ ko def benn par benn laaj par benn rek ñoom niñ ko toftalee nag du ma ko toftalee noonu damay am yu may jiital yoo xam ne bu leeree xëy na yee ciy topp dana gën a leer. moo tax may jëkke laaj biñ laaj mooy lan mooy tasawuf. tasawuf ab xaaj la ci diine ji boo xam ni mënu cee ñàkk. xaaj la ci biir diine ji joo xam ni boo xam ni mënu cee ñàkk. bu ci amul diine maanaam képp koo xam ne boolewoo ko ci di nga am jafe-jafe yu bare bari rawatina ci wàllu xol ak ci sa ruux ndax mooy xaaj bii defar xolub doomu aadama ak ruuxu doomu aadama gi ba mën a jëflanteeg suñu borom tabaraka wa taala. alquranul karim nag tazkiya la koy tudde. gis nañ si sunu maam Ibrahima alayhi salaam moog doom ja Ibrahim ba ñu liggéeyee liggéeyu Kaaba ga ba noppi ca sunu maam Ibrahima dafa am ñaan gum ñaan wax ne wa iz yarfa'u moom la sunu borom wax ne wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaa'ida min albayti wa Ismaa'ilu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim teg ca nag rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka anta al-azizul hakim. sunu maam Ibrahim ba mu liggéey boobu noppi dafa ñaan suñu borom nangul ko teg ca nag ñaan suñu borom mu saxal ko ci ak njullit diine islam. xam ngeen ne diine islam moom naka jëkk mooy diine yonente yëpp ci lañ masoon di ne maanaam yonente bu ñëw li ngay woote ci wàllu pas-pas mosula soppi ko moom ba adduna sosoo ba léegi nag jamono yu mujj yi adduna gën a yaatu dundin yi gën a soppiku yeneen yu bare bari yees loolu moo tax yonente bu ñëw léeg-léeg mu yaatal maanaam ci bànqaas yi ci furoox yi ci fiq foofu la wute gi am waaye pas-pas yi moom wute wuñ ci ñoom diine yi mosuñ cee wute ñoo bokk luñ doon woote. moo tax diine yëpp jenn la muy islam inna diina inda allahi l islam. sunu maam Ibrahima nag dafa ñaan suñu borom yàlla saxal ko ci njullit te saxal ci ay sëtam ak njabootam. ñaan yàlla nag mu yabalal leen yonant boo xam ni da leen di gindi teg leen ci yoonu njub jàngal leen li nga xam ne moom la suñu borom bëgg ku ci jaar te loolu mooy yuallimuhumul kitaab wal hikma wa yuzakkihim da leen di ginnaaw bu mu leen jàngalee li wàcce ci sunu borom tabaaraka wa taala da leen di tazkiya itam mooy day sellal seen ruux defar seen xol. ñaan googu suñu borom nangu na ko te
mooy bi muy yónni sayidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin ak li mu wax ne huwa alladi baasa fi lummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma sunu borom bi muy nangu ñaan gi tazkiya boobu la jiital loolu caa teg nag njàngale mi mooy sellal ruux loolu yi mooy tasawuf waaw alquran kon alquranul karim tazkiya la koy tudde sayidna Muhammad itam ci sunna si yonente bi gis nañ ihsaan la ko doon tudde te loolu mën nañ ko gise ci xadis bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi tudde ummu sunna ndax xadis la boo xam ni ñëpp a ko nangu te ma xadisu sayidna Umar ibn al-Khattab bi Buxaari ak Muslim ak ñeneen ñëpp ñu bari bokk nettali wax ne sayidna Umar wax ne dañoo nekkoon fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jëkk-jëkk am benn waaye bu dugg si sole yére yu weex tàll kawar gi ñuul kukk waaye lenn luy wane ne daa jóge ci tukki daa jóge fu sori amu ci ndax taqut moom xam ku jóge ku tukki di doog a agsi moom faaw nga am ay taq-taq wala luy wane ne yow ci tukki nga nekk waaye lenn luy jeexiti tukki nag nekku ci moom nee na itam kenn ci nit xamu ko ñee nag ba toog ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rek jawal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ay woomam teg ko fi weti wóomi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jël ay loxoom teg ci luppam moom waajooju daal ne ko yaa Muhammad axbirni an il islam daal ne ko yow sayidna Muhammad leeral ma lan mooy islam yonente bi leeral ko lan mooy islam al islaamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima alsalata wa tuti zakata wa tasuma ramadana wa tahujja albayta in istataata ilayhi sabilan ñu ko waxee loolu waaji ne ko sadaqta mooy wax nga dëgg dane ko islam mooy nga seede baati seede yi nga xam ne moo lay tàbbal ci biir islam te mooy la ilaha illa allah sayiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama teg ca di taxawal julli di joxe asaka tey woor weeru koor aj màkk boo ko mënee nga def ko wenn yoon ci sa dund waaja ne ko wax nga dëgg mu teg ci beneen laaj sayidna Omar nee na moom day laaj ba noppi luñ ko wax mu ne wax nga dëgg nee na loolu yéem nanu moom jaaxal nanu waaye ginnaaw ba mu laajaat yonente bi anil iman axbirni anil iman yonente bi ne ko iman mooy nga gëm ne yàlla am na gëm malayka yi gëm téere yi gëm yonente yi gëm bis penc gëm ab dogal moo xam dogal bu neex la wala bu naqari nee na waa ji ne ko wax nga dëgg ne ko nag axbirni anil ihsaani nee na mu ne ko an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi janloog moom soo ko mënula gisit nga bàyyi xel ne mi ngi lay gis nee na mu teg ci laaj ko kañ la bis penc di taxaw kañ la adduna bi jeex yonente bi ne ko kii laaj ki ñuy laaj tenewu ci ki koy laaj seet koy xamal nag mandarga yi jeexug adduna waaye foofu li nu fi yitteel mooy ci mujjug xadis bi yonente bi dafa wax ne dafa wax Seydina Omar ne ko ndax xam nga ki doon laaj ku mu doon Seydina Omar ne ko xaw ma ko de yàlla de xanaa moo ko xam aku yonenteem nee na yonente bi ne ma fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum jibril la moo ñëwoon di leen xamal seen diine yuallimukum diinakum foofu nag la borom xam-xam yi sukkandiku ci ne kon diine ñetti xaaj yi rek la iman islam ihsan islam biñ njëkk a wax mooy wàlli jëf yi nga xam ne moom la cër yi jëf moo xam julli laak woor ak asakaak mboolem yoo xam ne ay cër a koy jëf ci islam lay tàbbi ak mboolem jëflante yi itam ci diggante nit ñi moo xam jaay ak jënd ak takk soxna ak miraas ak yooyu yëpp mboolem jëflante yi ak jëfi cër yi yooyu yëpp moom wàllu googu yi moom la ñuy tudde islam
xam-xam bi koy jàngale nag moom la ñuy wax fiq borom xam-xam yi nga xam ne nag ñoo koy jàngale ñu leen di tudde al fuqahaa kon boobu mooy xaaj bu njëkk bi xaaju ñaareel bi nga xam ne moom moo nekk ci xadis bi xaaju ñaareelu diine ji mooy wàllu pas-pas al iman te mooy mboolem lu aju ci wàllu pas-pas xol yi rek moo xam gëm yàlla ci boppam ak mboolem la ci aju ci firndeel amuk suñu borom geeg ak itam mboolem meloy suñu borom yeeg turi suñu borom yeeg xam-xamu tawxiid ak ba ni ñuy gëmee malayka yi ni ñuy gëmee téere yi ni ñuy gëmee yonente yi ni ñuy gëmee bis penc akub dogal ak xeet yooyu yëpp fànn gi koy jàngale mooy iman xam-xam ba nga xam ne moo koy jàngale nag moom la ñuy wax tawxiid borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy jàngale ñoom la ñuy wax ulamaawu tawxiid fiq bee ma njëkk a wax moom ay ngir la ñeenti ngir yi ñu xam ngiri fiq lañ te mooy iman mooy abu xanifata ngirum abu xanifata nu'man ñu leen wax alxanafiya ak ngirum imam shafii ñu leen wax shafii ak ngirum al imamu malik ibnu anas muy malikiya ak ngirum ahmad ibnu hambal te mooy xanabila yi noonu it ci la moom la pas-pas bii ni wàllu ngëm it noonu la amee loo xam ne mën nañ ko tudde al madahibu tawxidiya donte pas-pas moom laajut ay mazhab ñenn rek ñoo ci nekk la wér dëgg-dëgg te mooy ahlu sunna wal jamaa te ñooñu itam buñ ko waxee ñu ngi ci jublu askan bi maanaam pas-pas bi ñuy askan abul hasan al ashari yi nga xam ne Sëñ Tuubaa mboolem lim bind ci téere yi ci pas-pas boobu la ko bind ñeneen ñi ci des nag dinaa ci ñëw ci du gën a yaatu ci yeneen tontu yi ñeneen ñi ci des nag ñoom ay ngir lañ waaye dañoo am ay njuumte ak ay lënt-lënt ak ay sikk ak ay mbir yoo xam ne ay bidaa lañ leen la yoo xam ne dafa tàbbi ci seen biir moom mooy ñeneen lu mel ne mu'tazila ak qadariya ak murji'a ak xasawiya ngoog xeeti salafi yi ak yu demee noonu kon loolu mooy wàllu ñaareelu xaaju diine ji ñetteelu xaaj bi nag mooy al ihsaan te mooy wàllu ruux gi ak wàllu xol ci biir diine ji nit ki jëflante bi muy jëflanteeg sunu borom naka lay setale biiram ba mën a yelloonteeg leeruk sunu borom tabbi ci xolam naka lay jaamoo naka lay bàyyee xel sunu borom ba ak di ci mel ni day janloog moom ni ko xadis bi waxee naka ngay def fexe ba waxtu wu ne sa xel di dem ci ne yàlla moom mi ngi lay gis ci li ngay def lépp mi ngi ci teg bët muraqaba ak mushahada yooyu nag ab xam-xam la moom it boo xam ne ihsaan mooy maanaam fànn googu moom la ñuy tuddee ihsaan xam-xam bi koy jàngale nag moom la ñuy tuddee tasawuf borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy jàngale ñoom la ñuy tuddee as-suufiya dox boobu yi nag nga xam ne doxub xol la nit ki di ko dox ci di ngir mën a seetal biiram ak ngir mën a gën a xam sunu borom ak ngir mën a gën a jaamu sunu borom ci anam nga mu ko bëggee dafa am yu muy jur ay axwaal mooy li ñuy wax xaal ay axwaal ak ay azwaq wujdaaniya ak ay maqaamaat yoo xam ne dañ cay jaar ak ay xam-xam yoo xam ne dañ cay dikkal loolu nag bu àndee yooyu yëpp moom la ñuy tuddee wàllu tasawuf kon ab xam-xam la boo xam ni ci biir lislaam la ne ci lislaam dafa am ñaari xam-xam yoo xam dañ koy teqale xam-xamu zahir ak xam-xamu batin ñeneen ñi di ko tudde xam-xamu diyaana ñeneen ñi ak qada ñeneen ñi di ko tudde alxaqiqa ak sharia yëpp ay tur la yoo xam ne ñaari mbir yooyu rek lañ jublu moom la sëñ bi doon misaal ci masalikul jinaan wax ne al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu al muslihu lil amali wal batinu al muslihu lil ahwali fa awwalun bismi tafaqquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i ثم تقديم الفتى الفقه على تصوف وجوبه قد انجلى فمن إلى إخلال الأول انتمى هلك في الدنيا بحكم العلماء ومن يكن بالثاني ذا إخلال يهلك غدا بحكم ذي الجلال فواجب على العباد الطرى جمعهما لكي ينالوا الأجر mooy dafa wax ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne xam-xam ñaari xaaji xam-xam moo am xam-xam mu zahir ak xam-xam mu batin xam-xam mu zahir lan liñ ci jublu mooy mboolem xam-xam yi nga xam ne mboolem xam-xam yi nga xam ne mooy jagal
jëfi kaw yi jëfi kaw yi mboolem xam-xam yi koy jagal rek moom lañ tudde xam-xamu zahir. jëfi biir yi nag te mooy sa xol ak ya cay toq loolu xam-xam ba koy jagal moom lañ tudde xam-xamu batin te mooy xam-xamu tasawuf. moom la wax ne fa awwalun bismi tafaqquhin du'i xam-xam bu njëkk bi nga xam ne mooy xam-xamu zahir moom la ñuy wax ilmul fiqhi. xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu batin boobu nga xam ne mooy jagal mboolem jëfi xol yi ak jëfi biir yi loolu lañ tuddee xam-xamu tasawuf ilmu tasawuf. Sëñ Tuubaa nag wax ne nit ki buy jàng ne nit ki jàng fiq doog caa teg jàng tasawuf. fiq boobu boo ko neenalee moom da nga am jafe-jafe ndax borom xam-xam yi danañ la faat te ci diine lañ koy teg. ñaareel bi nag boo ko neenalee mooy xam-xamu tasawuf boo ko neenalee yittewoo ko da nga am jafe-jafe ëllëg ndax sa xol day taq te ay sikk yu rëy ak ay bokkaale yu rëy mën na cee te doo ko yëg ndax dafa ñoom loolu ñuy ay sew-sew yu bari dafa am ci li ñuy wax. kon ñaari xam-xam yooyu mu am ci misaal rek ma nga ko misaal mu gàtt nit ki bu doon julli sëgg beeg siggi beeg taxaw beeg jàng meeg sujjóot beeg yami jàng fii la muy jàng fële loolu mooy wàllug zahir gi. loolu sharia moo koy atte xam-xamu zahir boobu moo koy atte wala xukmu qada. waaye biir gi nag maanaam xolam ndax mi ngi teewlu suñu borom ndax day ngistal wala lii jëf ji muy jëf da koo naw daa yëg boppam wala boog lii muy def est-ce que gëm na ko ndax gëm na yàlla bu wër ndax yàllaa tax. loolu wet googu moom la ñu tudde xam-xam mooy tasawuf loolu la tasawuf lijjanti ba nga xam ne li ngay def lépp maanaam da lay tasawuf moom ki koy jëfandikoo dana mujj li muy def lépp yàlla kese mooy tax. moo tax kon ñaari xam-xam yooyu benn mënuñ ci ñàkk xam-xamu sharia wala xam-xamu fiq wala xam-xamu zahir boobu ñu waxoon mooy lijjanti mbooleem jëf yu fes yi ni ñuy laabeek ni ñuy julleek ni ñuy wooreek ni ñuy aje makka ni ñuy jihaadeek xuduud ak talaaq ak buyu ak jaay ak jënd ak faseek mbirum miraas ak mbirum fayantoo ci ku rey nit mbaa nga def dara yooyu yëpp xam-xam bi ko lijjanti mooy xam-xamu fiq. xam-xamu tasawuf nag mooy ilmul batin wala ilmul xaqiqa moom jëfi xol yi lay lijjanti mooy xeeti maqaama yeeg xeeti axwaal yi tolluwaayu xol yi. maqaama buñ ko waxee mooy tolluwaayu xol bi ci misaal ak dëggu ak ngëm ak yaqiin ak sellal ak xam yàlla ay étape la am na ñoo xam ne li ñu xam ci yàlla lu néew a néew la waaye am na ñoo xam ne lañ ca xam bari na lool te li nga xam ci yàlla fi ne mooy définir ëllëg sa tolluwaay ëllëg yamal xiyaam. ak lu mel ne tawakkul ak bëgg yàlla tawakkul mooy wakkirlu suñu borom ak bëgg yàlla ak gërëm suñu borom ak tudd yàlla ak sant ak dellu ci yàlla ak ragal yàlla ak lu mel ne di ko bàyyi xel moom suñu borom ak di xalaat ci suñu borom ak yaakaar ak muñ ak doylu ak si yëpp nga bàyyee ko suñu borom ak jege suñu borom ak namm yàlla ak léeg-léeg sa xol fees ak jàq ngir yàlla ak rëccu ak kersa maanaam rus suñu borom ak màggal suñu borom ak suñu borom rëy ci sa xol yooyu yi ma wax ni lu ci ne fi ne ni nga ko déggee nii bokkut ak ñoom lañ ci jublu maanaam ñoom duñ la koy jàngal dañ lay jàngal mooy lan jàngal la naka ngay def ba am ko jikko yi yëpp waaw léegi nag jikko yooyu nag mooy yu baax yi waaye am na yeneen jikko yu ni mel yu bon yu mel ne rëy ngistal naw jëf woru yëg sa bopp ak nay ak mer gaaw a mer ak maanaam topp sa bànneex ak def ay mooy yàlla yu bari maanaam mel am ñoo xam ne dañuy nuuru ci mooy yàlla nga xam ne day mel ne mënuñu koo génn mënuñu caa génn am na ñoo xam ne mooy yàlla da leen a soof lu mel ne soxor ak wor ak yu demee noonu xeetu jikko yooyu mooy jikko yu bon yi itam te ci xol lay ne yooyu itam tasawuf mooy jàngale naka lañu def ba mucc ci moom jikko yooyu fi ne moo gën a bon mooy yàlla yu fees yi fi ne suñu borom dafa wax ne wa daru zahirul ismi wa batinahu mooy batinul ismi moo gën a doy waar zahirul ismi kon loolu mooy gàttalug tasawuf ne ab xaaj la ci diine ji bu mënta ñàkk am na itam xam-xam bu koy jàngale waaye
ngir ñu am ci lu gën a leer dama lay indil waxi borom xam-xam bu mag bi ñuy wax Ibnu Khaldun ci muqaddimaam bi leeral na sufiyanke yi lan moo tax ñu tudde leen sufiyanke wax na ne ñoom seen yoon wii nii ca la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ca la saxaaba yi itam nekkoon ca la taabi'oon yi nekkoon mboolem ñi dëggal te ñëw seen ginnaaw it ca lañ nekkoon muy tasawuf daat ne wa asluha al uquufu ala al ibadati wal inqitaau ila allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi al jumhuru min laddatin wa maalin wa jah wal infiraadu an al xalqi fi al xalwati lil ibada wa kaana dalika aaman fi alsahabati wassalaf falamma fasha aliqbalu ala aldunya fi alqarni althani wa ma ba'dahu wa janaha annaasu ila muxaalatati aldunya ixtassa almuqbiluna ala alibadati bismi alsufiyati walmutasawifa nee na tasawuf cosaan la du woon dara lu may dëddu xoy-xoyi adduna yii ak bànneexi adduna yi nga xam ne moo gàllankoor nit ñi mboolem li nit ñi wuti woon xam nga yonente bi ginnaaw bi mu fi jógee futuxaat yi tàmbali dafa mujj ñu baree bari ci jullit ñi dëgmal adduna di wut alal ak daraja ak nguur ña nga xam ne nag ñoo fa ne woon ñukku alal ja ak daraja ja topp la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ñu nekk ca te mooy dëddu adduna bañ ko dugal ci sa xol moom adduna di wéet di jaamu yàlla subhanahu wa taala nee na loola ña ca nekkoon ñooñee la ñuy tudde as suufiya ak al mutasawif kon loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ginnaaw yonente bi nag adduna dafa dugg si xeex yi bari jafe-jafe yi bari nguur gi itam xëccoo bi bari ci am nag ñoo xam dañoo bàyyi lépp delluwaat ci la yonente bi nekkoon ñooñu mooy mutasawifa yi lu teel a feeñ la itam moom tasawuf ndax ci téeméeri at yu njëkk yi nga xam ne moom la fi maanaam ginnaaw yonente bi téeméeri at yu njëkk yi rek ci la feeñ Sufyaanu Thawri mi nga xam ne faatu na ci atum téeméer ak juróom benn fukk ak benn moom it wax na ne borom al lumma ak al fatawa al hadisiya ak sifatu safwa bu ibnul jawzi téere yi yëpp boo demee da nga fekk ñu net li waxi Sufyaanu Thawri li mu wax ne lawla abu hashim as-suufi ma araftu daqaiq ar-riya budul ko nag abu hashim as-suufi nga xam ne kooku dafa wane ne ab sufiyanke la ab suufi la kon te kii moom bi muy faatu rek moom Sufyaan ci 161 la faatu ci hijriya kon teel naa feeñ maanaam teel nañoo dëgmal ñoom seen borom bàyyi adduna si nga xam ne moom la nit ñi doon xëccoo ci jamono yooyu gis nañ sax lu gën a jege lool ku mel ne alxasanul basri nga xam ne mi ngi fi jóge ci atum téeméer fukk ci gàddaay bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ mu wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaniq takfini loolu mi ngi ci lumma bu tuusi ak alfatawa alxadisiya bu ibnu xajar al haysami alxasan albasri wax ne damaa gis ab suufi raaytu suufiyan damaa gis ab suufi ca kaaba ga fañ koy wëree ma am lu ma ko bëgg a jox mu ne ma man kat maa ngi ñeenti dawaniq ci gàttal mi ngi mel ni nga ne ñeenti 15 rek maa ngi ñeenti 15 te loolu dina ma sëkk amutul leen lu may soxlawaat te kii moom xasan basri mi wax li ci téeméeri fukk la ci gàddaay gi atu 110 atum téeméer ak fukk ci gàddaay gi ci la génn àdduna moom ak ku mel ne am na ku ñuy wax Musaawir al-Warraq nga xam ne moom atum téeméer juróom fukk ci gàddaay gi ci la faatu ab waykat la woon dëkk Kuufa bokk na ci nit ñi net ñi maanaam gëstukat xadis yi ci ahlul xadis ci la bokk ndax imam muslim net li na xadis yu jaar ci moom ak borom sunan yi mooy Abu Daawuda ak Tirmisi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja ñoom ñëpp net leen nañ ko xadis gis nañ Musaawir Warraq moom yi mu wax ne tasawufa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana walam yurid al ilaha bihi walakin arada bihi tariqa ila al xiyaana
waykat la woon boo xam ni dafa wax ne kii day tasawuf lu ngir bëgg nit ñi ne ku wóor la, ndax boobu tasawuf moom ñeete ne ñëpp ñu wóor lañ, waaye nee na moom tasawuf ñoru ko, ak wér itam ak wóor ñoru ko, yàlla it taxu koo jóg, waaye wor moo ko tax a jóg kum doon waxal. waaye liñ ci amal solo mooy Musaawir moom yi ci atum 150 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la génn àdduna. kon njëkk lii ba mu koy wax moom njëkk na loolu moom mi ngoog. te li wax ji mi ngi ci Faydul Qadir bu Manawi ak al Aqdul Farid bu Ibnu Abdi Rabbi. kon tasawuf moom naka jekk mi ngi fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lam nekkoon ginnaaw mu bàyyi koog saxaaba yi, ginnaaw ba saxaaba yi bàyyi koog taabi'oon yi ñëpp ca marché woon nekk nag. dafa am ay jamono yoo xam ni l'islam xeex yi daa bari, adduna dugg si, futuxaat yi bari, am ñu bari ñu dëgmal adduna. ña desoon nag ca la fa yonente bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam ñooñu la ñuy tudde ab suufiya, nga xam ne ñoom xaaji diine yëpp lañ boole. am ñoo xam nag boolewuñ ci tasawuf, waaye yéen lenn rek lañ jël ci diine. tasawuf nag dafa am ab xam-xam la boo xam ni maanaam kii ko xamul mënoo ci maanaam boo ko xamul waroo cee wax sax nag. dañu am ay usul xëy na mooy xaw a toll li ñuy wax principe yoo xam ni moo ko lal. principe yi Sëñ Tuubaa way na ko ci Masaalikul Jinaan ak ci yeneen i bërëb. am na ñu wax ne juróom-ñaar la, am ñu ne juróom-ñett. moo di sëñ bi wax ne fa li tasawufi usulun tu'rafu tisaata ashyaa lada man yacrifu awaluha talaazumu lkitaabi wa sunnati lmuxtaari bi sawaabi wa tarku lahwaa'i wa tarku lbidaci kadaaka tabjilu shuyuuxi lxushaaci ru'yatu acdaarin li kulli lxalqi idaamatu lwirdi li wajhi lxaqi wa udda minha tarku jumlati lruxas wa tarku ta'wiilin fa zarruqu nas wa qaala inna haadihi usulu yafuutu man dayacaha alwusulu. dafa wax ne tasawuf ay principe am li nga xam ne moo ko téye fondement yi nga xam ne cosaan yi nga xam ne moom ci la taxaw juróom-ñeent lañ. la ci jëkk mooy taqoog alquranul karim di ko jëfee ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam di ko jëfee sa kem kattan. ak it moytu topp bànneex, moytu itam topp bidaa. nekk noonu itam warmaal sëriñ si nga xam ne ñu ragal yàlla lañ, sëriñ su baax si ragal yàlla nga warmaal leen te yàlla rek a tax. nit ñëppit nag nga gisal leen ngànt, mooy yow sa sikki bopp gën laa doy walis lijjanti sikki ñeneen ñi. am wird nag mooy tudd yàlla goo xam ne danga koy saxal. daal ne bokk na ca itam nga bàyyi mbooleem yi nga xam ne daa yomb rek, maanaam bañ nekk koo xam da ngay seet li yomb rek ci diine nga di ko def. la nga xam ne xaw naa jafe nga bàyyi ko, déedéet sa bakkan da ngay jihaad ak moom ba li diisit nga di ca jéem sa kem kattan, bañu topp sa bànneex ak sa bakkan. am na feneen fu mu ko wax foo xam ni loolu foofu juróom-ñeent la fi wax ne moom la wax ne Cheikh Ahmad Zarruq mi ñu xam moo wax ne juróom-ñeent la. waaye am na ku mel ne Cheikh Sha'rani moom juróom-ñaar la wax ne moom la, mooy inna usul al qawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi aklul xalaali wajtinaabu lmaasiya xaamisuha kaful adaa fal takfiya saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatun min jumlati al xuquqi nassa bida sayiduna Sha'rani al aarifu al muhaqiqu rabbaani. bu ma juumut bay di daa mel ne mi ngi ci ñeme majmuwa bi kon bu nekk yaakaar na yëpp mi ngi ci majmuwa bi, lu ci nekkul ci majmuwa bi ma nga ca masaali rek waaw. waaye sëñ bi da ci wax ne cosaani tasawuf yi nga xam ne ci la tasawuf taxaw mooy mooy ci alquran ak roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di lekk lu lew ak moytu mooy yàlla ak bañ a lor kenn ak it xaq yi nga xam ne moom nga ameel nit ñi nga jox leen ko bu mat sëkk. kenn ku ne xaq ji nga xam ne moom nga séq ak moom nga jox ko bu mat sëkk. tuub itam waxtu wu ne di dellu ci yàlla. nee na loolu yi moom la imam Sha'rani wax ne moo usuli tasawuf. sëñ bi wax nañu ne tasawuf am nay ponk, am nay keno yoo xam ne ñoo ko téye. keno yi itam juróom-ñaar lañ,
mooy li mu wax ne arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wajtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharan wa uzra summa istiqaamatan fa ni'mat xasla wa zaada cheikhuna alyadaali saaminan taqwal ilahi zahiran wa batina nee na ponk yi nga xam ne keno yi nga xam ne ñoo téye tasawuf moom it juróom-ñaar lañ la ci jëkk mooy noppi mooy téye soo làmmiñ ci lépp lu amul njëriñ ak ñëweb xiif ak moytu bidaa nag danañ ci ñëw incha allah ci biir laaj yi ndax ñu bari dañ ci jaxase lan mooy bidaa ak tuub saxoo tuub ak foog mooy di dundal guddi yi ak léeg-léeg nga wéet ak sa bopp ak sa borom ak it sax ci istiqaama nee na yooyu mooy ay jikko la yoo xam ne mooy li téye tasawuf mooy ponki tasawuf mooy kenooy tasawuf nee na nag Cheikh Mouhamad ya daal di teg na ca taqwal ilahi zahiran wa batinan mooy dëkkee ragal yàlla ci zahir ak ci batin waxtu ne ngay bàyyi xel suñu borom kon loolu mooy gàttalu tasawuf nag buñ ko waxee faaw ñu wax am na ci loo xam ne da ca fës te mooy ànd ak ab sëriñ mooy jikko yee ma waxoon nit ki li ëpp mënu koo def ci boppam waaw day am koo xam ni jaar na ci yoon ba jàll xam pakk yi xam am tajriba am expérience ci naka la ñuy xeexeek bakkan ak yooyu ndax lu ko mooy mën na ëppal mbaa mu yéesal loolu moo tax ñuy wut ab sëriñ boo xam ni moo lay jàngal nag ak di la jàppale ak di la teete ba sa bakkan nga mucc ci lor yi bakkan yi sa xol leer sa ruux set loolu it ci alquran lañ ko jële ak ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon sëriñub saxaaba yi itam ñooy sëriñu taabi'oon yi daanaka taabi'oon yi boo seetloo kenn ku ci ne saxaaba yi yañ fekkee ñu ci bari amoon nañ ci sëriñ te loolu danañ ci ñëw insha allahu taala waaye gàttal bi rek mooy boo demee ci suratu kahf ca diggante sayidna Muusa ak Xudar foofu dafa leer mbirum sëriñ dafa leer ak taalibe mooy wax ne fa wajada abdan min ibadina atinahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman jaam la boo xam ne suñu borom da ko waajal def ci moom yërmande yu bari xamal ko itam xam-xam boo xam ni yu bari xamuñu ko allamnahu min ladunna ilman mooy ilmul ladunni loolu nag moo tax mu yebal fa sayidna Muusa ba mu ñëwee dana ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan dama la bëgg a topp nga jàngal ma rushdan irshad bokkut ak taalim ñaari yu bokkuñu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida loolu suñu borom wax dafa ne ki yàlla naru la gindi da ko dul booleeg waliyun murshid nag mooy ab sëriñ waaye gis nañ jaamub yàlla boobee da ko wax ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran boo ma toppee bul laaj da nga naa cell rek li feeg waxuma ak yow daal yow neel cell rek ndax da ko njëkk a wax ne ko yow mënunoo ànd wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran nee na sayidna Musa ne ko sa tajiduni insha allahu sabiran wala aasi laka amran du ma la mooy mukk loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko mooy loolu rek mu ne ko léegi buñ àndee bul laaj bul wax xam nga bu doon jàng diine rek moom am na laaj moom waaye fii mu xam nga dañ ko bul laaj loolu mooy tegtali sëriñ ci biir alquran bari na yeneen ne lu mel ne wattabi sabila man anaba ilay suñu borom moo ko digle mënoon na yéen ñëpp na ngeen ma wut si rek ñëw waaye dafa wax ne wattabi sabila man anaba ilay dafa wax ne na nga topp ci gaañ yi waaw mi ngoog ñooñu moom dañoo jublu yàlla dox ca yoon woo ba sori ca waaw maanaam suñu borom arrahmanu fas'al bihi xabiran waaw suñu borom moom boo amee soxla bëgg koo ñaan man ngaa talal say lox rek ñaan ko moom sa kenn doxul sa diggante moom waaye nag ngir nga xam suñu borom maarifa dëgg-dëggi suñu borom nga am loo xam ci moom lu wér a wér ànd ak yaqin loolu moom xabiir moo la koy may xabiir mooy koo xam ne xam na bu wér sunu borom tabaraka wa taala arrahmanu fas'al bihi xabiran wala yunabbi'uka mithlu xabir
te loolu it ñu bari lañ ñoo xam ni bari nañ ci kaw suuf wali kulli qawmin haadin wala suñ borom wax ñu ngoog bu dee ci sunna si yonente bi itam bari na luñ ci mën a tegtaloo yonente bi daana wax ne mathalul jalisi saalih wa sawi ka xaamilil miski wa naafixil kiiri fa xaamilul miski imma an yuxdiyak wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu riixan tayiba wa naafixul kiiri imma an yuxriqa siyaabaka wa imma an tajida riixan xabisa ki ngay jotaayool ki ngay àndal nee na dafay am jeexit ju muy def ci yow bu dee ku baax da lay wàll ak mbaax bu dee ku mën da lay wàll ak mbon te ko misaal nag ci jaaykatu lekk lañ ak koo xam ne day liggéey ci sawara jaaykatu loj ko lañ benn nga jënd ci moom wala xeet gi xeeñ la wala mu may la sax nag diwal la tuuti waaye ko nga xam ne sawara ci lay yëngu moom ab taqaayam ak yooyu foo ko fekk xeet gu naqari mën a laa sonal mbaa mu lakk la waaw yonente bi mas nañ koo laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayu julasaa'ina xayrun kan moo gën ci ñi ñuy toogal mooy leen man dakkarakumullah ru'yatu wa zaada fi ilmikum mantiqu wa dakkarakum bil axirati amalu koo xam ne boo ko gisee mu fàttali la yàlla su waxee sa xam-xam ci yàlla dolliku su jëfee itam sa xel dem ci alaxira nee na kooke ñooñee na ngeen di ànd ak ñoom mooy li suñu borom wax ci alquran wa kunu maa saadiqina waxut wa kunu min assaadiqina ittaqullaha wa kunu maa mooy na ngeen ànd ak ñoom ay gars yoo xam ne dañoo digle suñu borom daa digle nga ànd ak ñoom yonente bi daa wax ne nit ku ne ka ngay àndal rek ci diineem ngay ne ar rajulu ala diini xalilihi falyandur ahadukum man yuxaalil wax na itam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne yowmal xiyaam am na fa ay gaa yoo xam ni duñ ay yonant waaye yonante yi sax dañ leen di ñee ak suhada wu yëpp dañ leen di ñee ngir seen daraja ju kawe foofee ñu ne ko ñooñee ñooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo ànd bëggante goo xam ne yàlla kese moo tax nga xam ne ak mbokk boolewu leen alal ju ñuy xëccoo boolewu leen ñoom seen xar kanam yi leer lay feese te dañuy nekk ci biir ak leer te bu nit ñi tiitee duñ tiit mukk daal ci teg ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna kon xeeti xaddis yi te bari na lool moom la ñuy tegtaloo ci ànd ak ab sëriñ ak yeneen i xaddis yu mel ne Seydina Abu Dhar mas naa laaj yonente bi ne ko koo xam ne daa bëgg aw nit te mënta jëf seen jëf yonente bi ne ko yaa Aba Dhar anta maa man ahbabta yow ki nga bëgg rek ngay àndal ëllëg maanaam booy dekki sax ci ginnaawam ngay ne kon loolu day wane ne ànd ak gaa yu baax yi am na jeexit ju rëy ju muy def ci yow te lu ñu taamu la itam ndax mooy tax ñu mën laa wàll ak mbaax Seydina Hamdala am na xadis bi nekk ci bi imam Muslim nettali ak ñeneen mooy xadisu Hamdala te mu siiw lool dafa wax ne dañoo mas a nekk ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu waar nu tudd sawara fàttalinu lu bare bari nee na nun ñëpp nu dellu ci yàlla bi ma demee ci kër ga nag foo xale yi jëkkee kër gis ne xaal bi ma amoon bi ma nekk ci yonente bi amatuma ko ma génn nag dajeeg Seydina Aboubacar nettali ko daal sama mbir ak xaal ba ma amoon ba ma nekk ci yonente bi te bi ma demee kër ga ma jëkkee gis ne soppiku na moo tax ma bëgg a dem ci yonente ba laaj ko nee na biñ demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama ne ko naafaq Hanzala de am naafiq la mun ma defal ndànk nee na ma nettali ko ne ko man kat bu ma nekkee fi yow damay am xaal boo xam damay dellu ci yàlla sama xel mépp yàlla kese moo ciy toq waaye nag su ma delloo ci kër ga nag ba foog xale ya damay jëkkee dootuma yëgati li ma yëgoon yonente bi ne ko law kaanat takunu qulubukum kama takunu inda dikri la saafahatkum almalaikatu xata tusallima alaykum fi turuq bu ngeen di tudd yàlla
li seen xol di mel xaal bi muy amee su ngeen ci doon sax malayka yi dañuy saafo ante ak yéen digg bëccëg ci mbedd yi. am na benn riwaaya boo xam ne wax ne walladi nafsi bi yadihi law tadumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafahatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum walakin ya hamdalatu saatan wa saa mooy giñ naa ci yàlla ne bu ngeen nekkee fi man ni ngeen di mel ak bu ngeen nekkee di tudd yàlla ni ngeen xaal bi ngeen di amee su ngeen ci doon sax malayka yi dañu saafante ak yéen ci fekk leen seeni lal di saafante yéen wala ci digg mbedd mi. kon nu sos yooyu may indi ak yeneen yu bare bari yoo xam ne mel ne damay bañ mu gën a gudd day wane ne ànd ak waaju baax ab sëriñ mënta ñàkk te am na jeexit ju rëy ju muy def ci bakkanu doomu aadama ak itam mooy gaaw ci itam mën a tërbiye nit ki itam ndax loolu feeñ na lool ci Seydina Hanzala buñ masaay jotaayu yonente bi am na leer buy bàyyi ko ci yonente bi dugg seen xol di sellal seen ruux di yokk seen ngëb di yëkkate seeni ruux ba àggal leen ci mustawa malayka yi di leen setal di leen xàcc loolee nag buñ jiitewut ak moom ne duñ ko yëkk loolu nag ak yi ni mel la moo tax nit yàlla yi wax ne képp koo xam ni bëgg ngaa àgg ci yàlla na nga wut ab sëriñ Sëriñ Tuubaa wax na ne wa man yurid li rabbihi lwusula fal yabghi qabla sayrihi dalila moom la sayidi Cheikh Ali al-Xawaas moom la waxoon laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalil fa tahwi bi mahawiha sëriñ bi li muy def weesu wut fexe ba dimbali la ci nga jànkoonteeg sa bakkan waaw nga xam pexe yi nga xam ne moom la bakkan di lal di lal ndax bakkan moom bëggut ak topp yàlla nekk noonu itam daa bëgg ab noflaay bu jëfee itam léeg-léeg day am ay sikk yu mu cay tàbbal yooyu yëpp nag te loolu day yàq ngëm da koy xajamal mooy ngistal loolu sëriñ bi loolu lay jéem a fexe ba nga dina ca teeta ndànk-ndànk fexe ba ngay moytu sa bànneexi bakkan te ngay def ay yenn ti jaamu yàlla tey dimbali ko suñu borom nag te bañ a yëg sa bopp ci lenn loolu it am na anam nuñ koy defee moom lañ tuddee taxliya nga xam ne moo lay génne ci mboolem jikko yu bon yi moo koy génne ci yow taxliya mooy mu def ci yow jikko yu baax yëpp ginnaaw ba nag ci la tëjal lii di am te mooy moom leeru suñu borom mën a tàbbi sa xol loolu itam mooy tax yenn jikko yu rafet ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala mboolem jikko yonente bi sax mën a feeñ ci sa ci yow la ciy jiitu mooy dëddu adduna ndax dëddu adduna bokkut ak ñàkk sol yére yu baax wala ñàkk dëddu adduna ci xol lay ne loolu Sëñ Tuubaa jàngale na ko yooyu yëpp lu ci ne fi ne lii ay xam-xam la fi ne yoo xam ne mën na si ko leeral ci jotaay bu gàtt fi ne dëddu adduna li lay xamal solo si mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xam ne moom la Buxaari nettali ak Muslim xadisu Uqbat ibn Amir wax na ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Uhud keroog bi ñu faatee ñañu faatoon ca Uhud dafa am wax jum ca wax joo xam ni dafa mel ne kuy tàggoo rek ginnaaw loola ginnaaw juróom-ñetti at ginnaaw loola nen dafa wax ay wax ju am solo joo xam ne dafa mel ne kuy tàggoo rek bokk na ci biir wax ji nag mu wax ne wa inni lastu axsha alaykum an tushriku walakinni axsha alaykum ad-dunya an tanafasuha yonente bi dafa wax ne li ma ragal ci yéen du shirk du ngeen bokkaale yàlla déedéet ndax loolu yombul ci jaam ñi rawatina jullit ñi waaye nag li ma ragal dëgg-dëgg mooy adduna wut si leen ngeen di ko xëccoo kon loolu moo tax nit yàlla ñoom boo ñëwee li ñuy def mooy fexe ba adduna soosi bañ a dëkki sa xol nga am ak sellal mooy ngay def li ngay def lépp yàlla kese tax say wax ak say jëf ak sa axwaal yëpp amig woyof mooy bañ a yëg sa bopp ndax yonente bi daa waxoon ne képp koo xam ni lu toll ne lii dee ci we lu toll ne zarra mooy benn atome
fepp suuf li toll fepp suuf bu nekkee ci sa xol ci rëy doo dugg àjjana yow laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr ak rëy loo ci am rek lu mu tuuti tuuti yow doo tàbbi àjjana moom loolu mooy xadisu imam muslim di xadis bu wér kon yooyu loolu mooy gàttaluk tasawuf li nga ci jëlee nag lu bari la sa xol day set nga xam lu bari ci suñ borom lu ñeneen ñi xamul nga mucc itam muccuk adduna ak muccuk alaxira dajeeg itam ngërëmul yàlla am itam bànneexu biir boo xam ni kenn mënu koo misaal sa xol set